Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahi ci barke borom safar. Santati leen borom mi ñu sagal safar. Bismillahi ci barke borom safar. Santati leen borom mi ñu sagal safar. Salatu wa salamu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ahli Badar. Salatu wa salamu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ahli Badar. Fila di doore dak bis bu mag bi dongali gaawal jël xalim dal di safar. Ramadan jeex murid yi jug di ko waajal. Muharram jeex ñu ne lu teew sahru safar. Bu weer teroo murid yu jug di ko dundal. Naga gëléem ba yaki xar ba ci ganaar. Bu weer teroo murid yu jug di ko dundal. Naga gëléem ba yaki xar ba ci ganaar. Meewak beñe warga kafe mburo ki caaf. Lu ay di am na joxe gan te di leen aar. Tamba, Kaffrine, Dakar, Louga ñépp di teew. Ba tey Saalum, Bawal, Jolof, Njambur, Kajoor. Salaat wi lépp fa doy dara du jeex. Lu ay xalaat murid di jël dundal safar. Salaat wi lépp fa doy dara du jeex. Lu ay xalaat murid di jël dundal safar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuuba. Touba Mbul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine. Képp koo xam ne dañu nga ak moom mu ngi lay ñaan nga abonné bu ko rom mbukk te abonné woo ci